bësal fii ñu bind s'abonné bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baram bi nekk bës sem. bi vidéo yi tasaaroo ci réseaux sociaux yi nag mu doonoon bis boo xam ne bu doy waar la ci ki nga xam ne moom mooy Awa ndax ci guddi googu mi ngi tëdd di nelaw moom yëgul dara ci li nga xam ne moo xew. benn xaritu yaayam moo jël vidéo yi daal di koy yónnee yaayam ci guddi gi booba fekk na kii di Mariama daal di tëdd mu xàmmee ci Awa gis li mu solo nag yépp bam cay dem waaye Lamine moom dafa leer naññ te ñu bari xam nañ ko. waaye fekk na bi loolu amee ci guddi gi Amadou mi nga xam ne dafa enregistré woon vidéo yi dafa daldi jël photo Awa ak photo Lamine mu monté ko daldi jël vidéo bi daldi dugal jël son bi daldi dugal bi mu dugalee nag def ko ci réseaux sociaux yi xamal leen ne Awa mi nekk ci TikTok bi Awa tiktokeuse moo nekk nii di wax lii. mbir mi daal di gën a yéeme ndax li waral mu gën a yéeme mooy vidéo bi leerutoon nit ñi nekk di wax waaye bi mu defee beneen boo xam ne son bi la leen daal di tegal lépp ci guddi gi mbir mi daal di tàmbalee tas waaye booba mi ngi fekk yaayam daal di tëddi moom yëgul dara ci li xew ci coow li. yaayam daal di xëy yeewu ngir defar ndékki waaye Awa moom day tëdd ba mu day naajee ndékki moom yëgul dara ci mbir mi nga xam ne xew na biig ci guddi gi ndax la mu defi woon moom ak Lamine ñu toog di waxtaan seeni wax yu rëy yépp ndekete mbir ma Amadou enregistré na ko te Lamine dana ko woon bul ko dugal waaye mu jël lépp daal di koy tasaare ci réseaux sociaux yi mbir daal di tàmbalee am mu jur coow loo xam ne lu rëy la ci guddi gi. Mariama dem ca waañ wa di defar ndékki waaye bi mu defaree ndékki ba ñëw daal di toog ci saal bi ngir di ndékki fekk booba ñépp partagente nañ kaa bi di ko waxtaanee waaye fi Mariama toog ci saal bi di ndékki nag téléphone am daal di sonné bi téléphone bi sonné mu daal di wuyu fekk ne booba sax jotaguta taal téléphone am bay mën a gis leen ko yónnee woon biig ci guddi. bi téléphone bi sonné mu daal di wuyu mu doon ki nga xam ne mooy bàjjanu Awa mu daal di wax Mariama daan ne ko waa Mariama yow nan nga mën a seetaanee Awa nekk ci réseaux sociaux yi vidéo mi ak audio mi ñaaw yi. Mariama dafa daal di tiit daan ne ko vidéo ak i audio yi lan yow kay man bul ma wax loolu sama doom ñeme naa jël ay vidéom wala ay audioom nan da koy def ci internet bi vidéo yi lu mu doon. daldi ne ay man fu ma jëm ak sama doom ji lu ne dana ko def rek. bàjjan bi ne ko Mariama diglu ma rek sa doom ji danga ko war a yar waaye danga koo bàyyi ci lu ko neex dafa mel na lépp loo xam ne rek neex na ko rek yow neex na la. Mariama ne ko Awa kay dafa doon nit ku bon te jëmul fenn waaye saa yu nekk guddi ak bëccëg lépp lu ma xam wax naa ko dama yaakaar ne sama toroxtaange la ma bëggal ci biir dëkk bii nga xam ne fi laa dëkk ci koñ bii ma nekk ndax man kenn mësuma fee xame lu ñàkk fayda waaye sama doom jii dey nar na maa yóbbe gàcce ak toroxtaange goo xam ne man xawma lan la. àggaleetul li muy def sax mu daal di couper téléphone bi ndax daal di waaru waaye nag téléphone am fu ci nekk ku nekk di ko woo mujj na sax moom daanaka nangootu la jël téléphone am bi mu daal di yuuxu daal di woo Awa mu woote waaye Awa déggul woote bi waaye nag ñu daal koy woowaat ci téléphone am mu daal di wuyu keneen koo xam ne da ko woo daal di ne ko xoolal li ma la envoyé. lii rek dañ ciy jànge ne war ngaa moytu lu bari ndax nit ñi su fekkente ne dangaa def lu bon moom ci saase dañ koy tasaare képp ku ci war a jot wala sa mbokk ak sa yaay yépp danañ fexe mu jot ci waaye su doon lu baax duñ ko jéem. mu ne ko xoolal li ma la yónnee ay vidéo yi Awa ak ay audioom yum ciy wax moo keneen koo xam ne xaw ma Lamine lañ koy wax xaw ma ku mën a doon waaye bi mu duggee ba gis vidéo bi nag des naa leer waaye mu diglu audio bi gis photo bi ñu taf ko ak photo ki nga xam ne moom mooy Lamine
ñoom ñaar ñu nekk ci restaurant bi di ci wax wax ju ñaawa ñaaw yoo xam ne kenn mënulaa wax ji waxi lu mu mën a doon. Mariama doo nga xalaat bu baax nag ne lii moo tax waxi càq bi jóg ak jaaro bi ak xaalis bi ñu jox sama doom guddi ga, ndax fi mu ne nii dañu koy gasal kàmbu ngir ci décembre bi ñoom gone yi seen mbir yooyu ñuy def di dàqalante ay goneek kan moo gën a rafetle mu man faa présenter sama doom ji. loolu moo tax mu daal di jël càq bi ak xaalis bi jox ko sama doom ji, daal di jël lépp waaxu dem fi nga xam ne moom mooy ci néeg Awa, fekk Awa di nelaw, waaye dafa daal di xëcc ci bunt bi ubbi ko rek daal di koy dóor mu daal di jug. mu ne ko yaay lan nga ma yee, tàmm nga ne saa yu may nelaw rek nga yàqal ma. mu ne ko yow xanaa xamoo li nga def, yow nga xam ne fi mu ne nii yow yaa ngi joobe ci dëkk bi, fenn fu ci nekk nit mi ngi ma fay woowe ci fajar gii nii, yeewooguma sax sama ndékki lépp fi mu ne yàqu na ndax say vidéo yu tas ci dëkk bi, sa wax ju bon jii nii, ndake da ngay génn dem di saam sa bopp ci àll bi. mu ne ko yaay man vidéo yi lan laa def, dama génnoon bii dem waxtaan bi ma noppee daal di ñëw. mu ne ko waxtaan woowu nag la nga ca wax xam nga ko, moom nag laa bëgg ma tegal la ko nga diglu ko fii. mu daal di koy jox mu diglu ko ba noppi, mu daal di koy xàmmee muy baatam, waaye nag Awa dafa daal di bañ, daal di jéem a nax yaayam, xamal ko ne ko lii du sama baat, lii ñu bari ñooy def noonu ci réseau yi, mën nañoo jël sa jëmmu daal di jël sa baat defar ko ba mu mel ne yow la ñu tasaare ko. yaayam ne ko man dey bul ma wax loolu, ndaxte dey vidéo bii ma gis ki wane ginnaaw yére bi mu sol yow la, te vidéo bi nii ma ko gisee ak ni ngeen nekke woon la ngeen fa doon wax ba waral vidéo bi xam naa ne du jàmm benn yoon. Awa tegalu ko ci lu dul ne ko yaay daal man duma la faale, ndax yow yaa ngi nii ba nga tollee na man dangaa dund sa ak ndaw, kon nag man fii ma toll danga maa war a bàyyi ma dund sama ak ndaw. Mariama ne ko doom ji tontu yaay lii dey toroxtaange ñeel na ko, te yoon wii nga jël baaxul. Awa ne ko man sax fi mu ne nii wax ji day bëgg a bëri, man lenn dong laay def muy génn kër gi dem sama yoon bàyyi la yow dong nga nekk fi, ma dem dund ci sama jàmm, nekk ci sama jàmm. soo ma gisul déggatoo ma, man dootoo ma wax dara, te man li nga xam ne moom la nit ñiy wax man lijjantiw ma ko. waaye bi yaayam génnee néeg bi xam na ne li mu def lu rëy la, ndaxte moom moo daan nekk di joxe ay conseil, te fi mu ne nii xam na ne fépp su génnatee deram dina yàqu fépp. mu xalaat ne day woo Lamine, waaye tamit mu ne kii daal su ma ko woo li ma bëgg ci moom ci diggante bi mën naa koo bañ a am, ndax xam naa ne borom teraanga la te lu nekk war naa koo mën a am ci moom. ci diggante bi Awa mel ne koo xam ne dañ koo xabtal, mu ne li may def mooy génn daal di dem dëkki kër Lamine, daal di génne ay bagaasam romb yaayam ci biti daal di dem yoonam. waaye nag yaayam fi mu toog xam na ci gis-gis bu leer ne kii moom yoon wi mu jël su ko wàccul xam naa ne ak mujjam du doon luy neex wala muy rafet. ci jamono boobu nag muy dem kër Lamine, ñi nga xam ne ñoom la waxoon ñoom ñooy xaritam léeg-léeg mu leen daan ferekante, ñu daal di daje daal di wax ne waaye yow xanaa gisoo kaa bi nga xam ne fi mu ne moom moo xew. ku ci nekk ne man kay gis naa ko, waaye day maa ko yéene, ñu ne ñaw daal di kontaan. Awa daal boo waxee rek mu nekk ci koñ bi dinu jaay bës ak ciikar moom daal daanaka nawlootuñu, yeneen xarit yu bees la dem wuti. koñ bi sax nanguwu fee am far, ndax fi mu ne xeeb na leen, bëtam jéggi na ko, moo tax mu dem feneen nan day wuti leneen. waaye nag maa ko yéene, ñoom ñépp ku ci nekk di xaqataay ak a kontaan ci li nga xam ne moom moo dal Awa. foo dugg ci réseau yi kenn ku ci nekk di ci kaa ak di ci wax, ñépp daal di ko yéene, ndax ku ci nekk nee na moom dafa daal di bari tiitër. waaye bi Awa jëlee ay bagaasam daal di génn jël taxi dem fi nga xam ne fa la Lamine dëkk. Lamine nag mi ngi jëloon appartement bu rafet boo xam ne fa la daal di nekk.
mu daal di dégganteeg moom mu daal di fay dem. bi mu demee daal di àgg kër Lamine mu daal di dugg ci biir fekk Lamine toog ci saal bi mu daal di toog xaw a mel ne lu daal di mer waaye Lamine tamit gën koo fas kanamam ndax moom tamit dafa doon koo xam ne dara safu ko te ci mbirum bës rek lay dox lépp loo xamante ne mën na koo def ngir daal di am bës rek bës jaral na ko. moo tax vidéo yi bi ñu ko dugalee daanaka nam ca waroon a ŋàññee kii di xaritam bi ko dugal sax defu ko benn yoon dafa mel ne daf cee daal di mujj bég sax. Awa wax Lamine lan moo tax liñ doon wax fële ndekete yow lépp danga ko enregistré daal di dem dugal ko ci réseau yi ba tax na fi mu ne nii may waxee ak yow li ma la woowaat moo tax ma taal sama téléphone waaye dama ko fayoon ndax fenn fu ci nekk ñi ngi ma fa doon woo ba mënatuma supporter loolu. Lamine ne ko teeyal te def ndànk man mii di wax ak yow loolu man la gën a metti. Lamine daal di jaar ci biir xelu Awa mel ne koo xam ne ci dëgg ju wér la metti ne ko li ma lay njëkk a wax mooy man duma la fen benn yoon bi ñu toogee keroog man maa la enregistré ci sama téléphone kon xam nga ne doonut lu ma lay nëbbu waaye enregistrement boobu li taxoon ma def ko yow ak bëgg gi ma la bëgg lañ doon wax dama bëgg léeg-léeg may toog di ko diglu di fàttalikoo sa kàddu yooyu loolu moo ma ci doon neex moo tax ma jël ko waaye bi ma la yóbboo ba ñu ànd ba dem ba dëpp dafa am fu ma jàddoon fi ma taxawoon nag bi may duggaat ci oto bi di dem booba ndake fa la sama téléphone wadd waaye nag dëppaat naa di ko xool waaye gisuma ko xam naa nag ki ko for daal di koy jël dafa doon ku xam dara ci téléphone wala mu xarañ ci lool moo tax mu jël ko tas ko waaye man mii di wax ak yow sax mbir yépp man la gën a metti fekk dil la boo xam ne rek da koo daal di teg génne beneen téléphone daal di ne ko gis nga ko téléphone bii sax xam nga ne bokkut ak ba ma yoroon démb bii nii bi ma xëyee tey laa teel a dem daal di koy wut teel a dem récupérer sama piis bi waaye comme ay audio yow dëgëral ci ne du yow man tamit ma dëgër ci ne du man ndax suñuy image lañ monté image bee ca topp leerul sama jëmm lañ ci xàmme te bu fekkente ne man ak man la rek man naa daal di dëggal sama bopp ne man la man awma problème ci loolu waaye metti gi ma metti mooy monté giñ la ci monté waale loolu moo ma gën a metti te yow bëgg gi ma la bëgguma dara di am ci loo xamante ne dina la naqari. Lamine daa di koy wax joo xam ne day tax mu gën a am confiance ci moom du xaddi benn yoon mu ne ko man sax fi mu ne lii ngay wax lépp waxuma ko li nga ma fekk may xalaat nii mooy nan la ñuy def ba génn dëkk bi man ak yow dem Dubaay toogi fa ndax Sénégal moom wax rek la ñuy def lu ñor ñu wax lu ñor ñu wax. ay way yenn góor ñee mën a nax jigéen lii day doy na waar. benn bis Mariama di dox ci mbedd mi bi muy dox ba mu yàgg mu daal di daje ak beneen jigéen boo xam ne xam na ko bu yàgg waaye gëj na noo gisante ñu waxtaan foofu seenu gëj a gisante kii di soxna soosu nga xam ne mi ngi tudd Nafi daal di koy wax ne ko waaye yow li nga xam ne moom lay dégg ci sa doom ji sa numéro laa ñàkkoon waaye kon ma woo la mu ne ko man day Awa sax dama cee bàyyi daal di génn kër gi fi mu ne nii man dong maa fi nekk jaaxle naa waaye gone yi léegi kenn mënalatu leen dara seen bëgg-bëgg boo leen ko bëggee xañ rek ñu dem bàyyi la ak moom mu ne ko ci loolu sax laa bëggoon a wax ak yow gis nga kooku ni ma xamee sama juróomi baaraam yi laa ko xamee moom na fi di wax mu ne ko moom yàqal jigéen ñi rek la fi nekke jépp jigéen joo xam ne nekk na ak moom dana la fexee tëdde yàq sa ndaw yàq sa der ci réseau yi te lépp lu muy def ak yow wala mu koy wax dina ko enregistré wala mu vidéo ko mu ne ko xam naa ay nit yoo xam ne mën naa la limal dëkkoon naa ak ñoom foofu la jaar ak ñoom ba yàq seen àdduna mu ne ko lii nag boo ci jugul famille yeggi doo ko xam benn yoon mu ne ko man kay wax dëgg yàlla ku ma ci jàppale rek laa bëgg mu ne ko waaw kon baax na léegi jëlal sama numéro xam naa dinaa xam yan pexe laay def ban man koo am li ñu bëgg ci moom lépp. Mariama daldi ne ko man sax lenn laa bëgg a def benn vidéo ci internet bi
daal di jéggalu ndax lii dafa ñaaw. xam nga ne sa doom def yenn yi foo jaar ñu nekk fa di la wax. ba tax na mu dem ca kër ga. bi mu demee xale bi nga xam ne moo ko yónnee woon vidéo ba mu daal di koy woo mu ñëw mu defaral ko ab vidéo mu daal di koy dugal ci internet bi di ci jéggalu di leen xamal ne doomam ji lépp moom moo ko def waaye mi ngi leen di jéggalu njuumte la. boobu fekk na Awa ma nga ca kër Lamine daal di taalaat téléphone am bi dugg di xool daal di dajee ak vidéo yaayam ji mu nekk di wax. Awa daal di mer lool mer gu jéggi dayoo ndax vidéo bi mu gis ci yaayam dafa mel na yaayam da ko ci gën a tuumaal. mu daal di génn daal di dem fi nga xam ne moom mooy seen kër. ñi ngi lay wax yow mii di seetaan vidéo bi su jàppandee ci yow nga sem vidéo bi ci saase te commentaire ko ci saase ndax commentaire yooyu bokk na ci li YouTube di sukkandiku ba yaatal vidéo bi. bi mu demee daal di àgg ci tàng-tàng bi daal di fëgg yaayam ubbil ko. bi ko yaayam ubbilee mu dugg ci biir kër gi daal di wax yaayam ne ko yow sama der bi ngay wër di yàq dem dugg ci réseau yi yaa tax ba fi mu ne kenn ku ci nekk di ma sujet ne man nit ku bon laa te ñi nga xam ne ñoom ñooy commentaire ak a wax kenn ku ci nekk am nga sa mbir moo xam ne yaa ngi koy dund ne muut ak moom te lii ñoom ñuy wax ñëpp kenn la ci dara wóorul ngay wër di yàq sama der bi dem ci réseau yi naan li ngay wax man maa ko def naan lépp man maa ko def di baalook yooyu tooñ nga ma nag ba sa kanamu yàlla li taxoon ma génn sa kër gi lii dong la. yaayam daal di bëgg a wax mu daal di génn kër ga daal di dem yoonam. mu daal di am loo xam ne naqari na ko lool ci xolam ndax yor sa doom mu tëla lépp loo xam ne bëgg nga mu nekk ci nanguwu cee nekk benn yoon saa yu nekk guddi ak bëccëg mu di la toroxal ak di la gàccaal. metti na loolu ci moom waaye xamul lenn lu muy def. mu xam ne kii nag fa mu jëm lenn rekk mooy tax mu dëpp mooy mu àgg ci mbir moomu dong mooy tax mu daldi mën a dëpp. Awa nag ba mu génnee ba demoon kër yaayam ba wax ak yaayam loolu daldi dëpp waaye nag ci jamono boobu kii di Lamine mi ngi woo xaritam di waxtaan ak moom di ko wax ne ko booy bi day temps yii xanaa xamoo ne daanaka fi mu ne ci sama kër la dëkk. mu daal di ne ko fi mu ne kay daanaka yow léegi moom li nga bëggoon lépp am nga ko léegi lan ngay tàmbali ci tàmbali lu la neex nga def comme sa soxna la fi mu ne da mën nga tàmbalee dóor booy bi léegi-léeg sax nga mën nga abal ma daal di dóor xéwlu. Lamine ne ko non fi mu ne nii moom teel na man damay bañ mu sàppi laay bañ damay bàyyi noonu rek mu nekk biir kër gi di dem ko dikk di sangu di def lu ko neex ba mel na per. xam nga dama koy ñoŋal rek bañ àgg ca bis ba ndax man fi mu ne bëgguma koo jéem a def benn affaire muy am benn jafe-jafe xam nga ne saa yu nekk man maa war a jël pee. su bis boobaa nag ma intégré ko nag def ko li ma ko bëgg a def lépp boole ko indi ko sama kër bàyyi ko fi diir bu xaw a yàgg caxatee ko ba mu yàqu fekk ma filma ko vidéo ko def ko lépp sànni ko fële pare ci moom. su boobaa nag su fekkente ne bëgg nga jël des wi wala bu boobaa ku bëgg rek mu daal di jël daal di ree xàqataay. kii nag dëgg-dëgg mooy saay-saay. fekk jamono boobu nag Awa ñëw na ba dugg ba yéeg waaye nag mi ngi taxaw doon déglu li muy déglu yépp nag mi ngi koy boole ak jooy yu metti ndax li mu dégg daal moom jaaxal na ko ba doy waar lool. waaye Lamine nag mi ngi xaqataay di kontaan di waxtaan di reetaan mu daal di waxtaan wax ba doyal nag. Awa daal di ubbi buntu saal bi rek daal di dugg bi mu duggee rek Lamine daal di tiit wàcc téléphone bi mu rot mu daal di siggi xool ko. Awa di jooy daal di jàkkaarloo ak moom ndax li mu dégg daal moom metti na ko te yéem na ko. te fi mu ne nii génn na bàyyi yaayam ngir Lamine ba tax mu daal di ñëw kër Lamine gii daal di fi jéem a dëkk waaye kàddu yi mu dégg tey yéem na ko lool. ñu xaar épisode 3 bi di wax yéen ñi seetaan
ndax kii di Lamine pexe yi muy lal dafa war a këpp ci kawam wala Awa bàyyi geemu bàyyi yaayam ba génn ñëw fii ngir ñàkk kilifa lépp ci moom la war a këpp. ñi ngi leen di wax ngeen def seeni commentaire ñu xool kenn ku nekk ci commentaire yi ci yéen ba xam nan lay gise mbir mi jërë ngeen jëf.